xam ne nag People TV mooy enregistrement bu baax bi dee leen seetaan site boobu شفاء جسمي وشفاء قلبي محمد صلى عليه ربي شفاء ما بي من الأخيار محمد صلى عليه شفاء قلبي وقلبي منك محمد صلى عليه ذو الجلال bismillahi rahmani rahim a'uuzu billahi mina shaytaani rajim inna waliyallahu alladi nazzala alkitab wa huwa yatawalla salihin allahumma salli ala sayyidina muhammadin alfatihi lima ughliqa walxaatimi lima sabaq naasiril haqqi bil haqqi wal haadi ila siraatikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi azim. assalaamu aleykum wa rahmatullah mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ñu sonn ak sant di leen siyaar bu baax fii si site internet bi am solo bi ñuy wax People TV di leen siyaar te di leen baal àq te di leen baal di leen ndokkeel si weeru koor bi nga xam ne moo jub si di sahru Ramadan di weeru jullit ñi di weer woo xamante ni daf bokk si ponk islam yi nga xamante ne ñetteel ponk la di ponk bu am solo boo xam ni loolu yitteel suñu borom la ngir jullit ñi jëfandikoo si ndigalam profité jaamu si yàlla ndax yàlla jaarale na si lam ñu yonentam daal ne man xaama ramadana imaanan wa ihtisaaban ghufira lahu képp koo xamante ni taxawee nga weeru koor ba mu jeex tàkk xamal ni su borom na li jëge am feneen mu ne man saama ramadana imaanan wa ihtisaaban képp koo xamante ni wooral nga weeru koor ba mu jeex tàkk suñu borom dañ def yaatal te dana la jéggal say bàkkaar te suñu borom képp koo xamante ni jéggal naa rek xam nga luy sax fay muy àjjana. kon ñoo ngi am mbégte bu baax di dikk ak yéen si waxtaan boo xamante ni dañ ko war a amal fii si People TV muy waxtaanee kan muy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ki nga xam ni moom la yàlla gën a bëgg si suuf sàkk ki nga xam ne lépp loo gis si kaw suuf si diggante asamaan ak suuf moom moo tax yàlla sàkk ko ki nga xam ni lépp loo xéewaloo ci xéewalu suñu borom yi xéewal googu teraanga ja moom moo tax suñu borom sàkk ndax teraanga ju mën doon rek daa am lu tax ñu def ko waaye teraanga yi àddina ak àllaaxira yàlla kenn doon nga tax mu sàkk ko mu yonent bi alayhi salaatu wasalaam yonent bi nag day ko màgg day ko tedd ndax ba àddina soo ba léegi yàlla mosu yónni ko gën a tedd yonent bi alayhi salaatu wasalaam sa yebal tamit ko gën a màgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba tax na cofeelam ci moom yàlla nëbbu ko ndax gis nga bëgg yi nga ko bëgg moo waral si alquran mosu koo sàlloo bi wa muhammadun yaa ayyuha rasul yaa ayyuha nabi da ngay gis muy wax ak Moussa naan ko yaa Moussa da ngay gis buy wax ak maanaam Ismaïl tudd turam buy wax ak maanaam Yaqub ba tey day tudd turam buy wax ak Youssouf tudd turam waaye yonent bi ba jaar turam mukk ngir wormal ko wormal boobu mu ko wormal nag war naa yee mboolem kuy mbindeef te bëgg a yegg suñu borom xam ne kii kat mooy baabul lay ku bëgg a yegg si yàlla yonent bi moo nekk ci porte boo yeggee moom mooy ki nga xam ne mooy jël képp ku farlu ba góorgóorlu ba yegg ci borom tey nag ñu fas yéene waxtaan ci tedd gi ñu tedd ak salaatu ala nabi li mën a jëriñ doomu aadama bi ndax salaatu ala nabi dafa am solo ndax am na si borom xam-xam ñu ne mboolem lu ñuy sikkar salaatu ala nabi si leen kawe te ñun benn wéeruwaay la ñu am benn dellukaay muy Sëñ Tuubaa dinañ ko leeral si biir waxtaan bi nee na looleem lu ñuy tudd si lamiñ di ko jëmal suñu borom salaatu ala nabi moo si gën a mag kon moo tax ñu bëgg see ñëw fàttalante si ak tamit maanaam fàttali nit ñi lan mooy ngëneel yonent bi alayhi salaatu salaam fàttali nit ñi tamit ñu gën a xemmeem salaatu ala nabi ñu gën cee dox jëm ci ndax moom rek mooy li nga xam ne mën naa dimbali jàmm bi si tey jii si àddina ak ëllëg sa àllaaxira yonent bi tamit mboolem borom xam-xami taarix yi moo xam si jullit ñi moo xam ñu du jullit nee nañ bi àddina sosoo ba léegi ki gën a màgg ci góor yi nee na muy yonent bi alayhi salaatu salaam ba yomal xiyaam ba saa di taxaw nee na yonent bi mooy ki gën a màgg si ki ñuy jaar si kaw suuf loolu borom xam-xam yi ko wax waaw borom xam-xam yi nga xamante ne suñu borom dimbali na leen ñoo wax loolu. nee na ahsanu rajul fi taarix wa hatta al qiyaam as-saa huwa sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañ ki gën a màgg si kaw suuf ba keroog yomal xiyaam mooy yonent bi alayhi salaatu wa salaam yonent boobu nag li waral mu gën a màgg mooy yàlla moo ko faral. ndax yàlla moo ànd ak moom ngën gi ànd boo xamante ni dootu ko ànd ak kenn ndax si biir alxuraan suñu borom nee nañu
qul in kuntum tuhibbuuna Allah fattabi'uuni yuhbibkumullah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. bu ngeen bëggee ma bëgg leen da ngeen topp kay ñu doon kan mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam fattabi'uuni yuhbibkumullah boo ko toppee rek man dina leen bëgg ma yàlla. te mbëggeelu suñu borom ci jaam loolu mooy ngërëmal yàlla nee na du ma yem ci ngërëm waaye wallahu ghafurur rahim danaa leen jéggal te danaa leen yërëm. kon njëggalu suñu borom rek mooy lépp solo te fan lañ ko mën a amee mooy ci yàlla. te yàlla tamit nee nañu si biir Alxuraan nee nañu du ma leen mbugal mukk li fee yonent bi ngi seen biir wa maa kaana llaahu liyu'azzibahum wa anta fiihim wa maa kaana llaahu mu'azzibahum wa hum yastaghfiruun li fee yéen a ngi def istixfaar yu jéggalu ba pare yonent bi nekk seen biir du ma leen mës a mbugal. kon lépp luy tax suñu borom du ñu mbugal ñu mucc si mbugalum yàlla loolu jar nañu dox jëm ca te suñu borom moo ñu ko wax nee na yonent bi daal li fee ngi seen biir du ma leen mbugal kon yonent bi ku màgg la. yonent bi tamit tegtal nañu ñu bari yoo xamante ni lu mën a jëriñ ab jàmm ndax neew nañu bu fekkee yow jàmm bi da nga bëgg wér-gu-yaram nee na maa ngi lay dénk nga sax ko di woor kon gàtt nga nee na loolu dana bokk si li nga xamante ni dana la may wér-gu-yaram waaye du yem ci wér-gu-yaram képp nee na tam turidu saxa waaye sixatu saahir wal baatin lañ wax. sixatu saahir mooy yaram wi nii nga xamante ni dara la def say loxo mën ngaa bañ a làgge mën ngaa bañ a am tawat yi xew nii dégg nga waaye sixatul baatiniya bi mooy tawati ruux yàlla dana la si musal ba nga dox tam sa diggante ak seetaane ba du man dara sawru du la tee jàpp yàlla te dina dox sa diggante ak seetaane ba boo bëggee tudd yàlla di nga la yomb mais loolu nag yéen a ngi koy mën a amee si koor yoonu jub muñ koor mais bu fekkante ne da nga bëgg leeru kanam nee na maa ngi lay dénk alayka bi xiyaamil layl maa ngi lay dénk nga takkoo di jaamu yàlla ci guddi xiyaamil layl bi ñu ko waxee du julli képp xiyaamil layl toog di si kan si la bokk toog di fàttaliku sa borom si la bokk di ko xalaat toog di julli si la bokk yooyu yëpp ci xeeti xiyaamul layl la bokk. waaye nee na bu fekkante ne da nga bëgg leeru kanam ku la gis xam ne yow mii ab jullit pire nee naa ñu ngi lay dénk nga taxoo di fàttaliku sa borom si guddi yi. nee na bu fekkante da nga bëgg ak istirxa mooy ak yolom nga xamante ne da ngay moom sa jëmm ba loo bëgg a def si lu baax def ko nee na maa ngi lay dénk ngay settantal alxuraan te settantal alxuraan suñu borom moo ñu ko diggal warattilil qur'aana tartiila nee na maa ngi leen di dénk yéen jullit ñi ngeen di settantal alxuraan di ko toftale comme ni ma ko wàccee si yonent bi alayhi salaam tartiila maanaam baat bi nga xam ne moo jiitu ngeen koy jiital di sa teg ko sa topp loolu mooy tartiil. nee na daal bu ñu bëggee ak istirxa ak yolam lu ci lépp nga xam ne seetaan du man dara suñu jër nee na mi ngi dénk ñu takk ko alxuraan. bu fekkee tamit nee na dañoo bëgg ak mucc ak texe nag ñaar la texe saahir ak texe baatin nee na bu fekkante ne loolu lañ bëgg nee na mi ngi dénk ñuy julli ci waxtu wa waaw alayka bi salaati bi waqtiha nee na bu fekkante ne bëgg nañ daal ak texe ñuy julli ci waxtu wa bu fekkante ne bëgg nañ ak dalu xol ak dalu yaram ak dalu ruux nee na ba tey moom mi ngi ñuy dénk ak fara min zikrillah mi ngi ñuy dénk ñuy tudd yàlla lu bëree te ku ne xam ne tudd yàlla njëriñ gi si nekk tudd yàlla lu foor la ndax wax nañ yomal xiyaam bu awar yëpp mu ñëw ko ndax jant bi day wàcc bay tuut bay ruyal ruuy nit ñi nga ne bu boobaa nag kenn ku nekk sa xawra morom na nga koy gis ne waaye doo ko tam comme ni ñu koy talee fii si àddina ndax suñu borom lu tax lu maanaam sutura dëgg la defam doomu aadama ba tax boo jàkkaarloo doomu aadama musal yi la doo bàyyi xel dara ci moom waaye bu sumee ko defee neen nga doog a xam loolu nag yomal xiyaam lay am yomal xiyaam kenn du tal kenn waaye nee na ñi nga xamante ni boobaa dañuy am yëru yuñ suturloo ba kenn du gis seen xawra mais mooy ñi nga xam ne ñooy sikkar tur yàlla kon sikkar tur yàlla lu am solo isa kasaba al-ghadaabu yawmal qiyaamati an fa bi ahmaali bashar lam yaraw sawban afdalu min zikrillahi taala fa yataxassaru hinda saalika aqwaamun fa yaquluuna maa kaana shay'un aysara alaynaa min zikri fa hiya ibaadatun laa taxtaaju li tahaara aw istiqbaali lil qibla aw lil hay'ati aw waqtu aw mahduudi wa maa zaalika laa yu'addiihaa ila al-xaliil al-muwaffaq lahaa qaala Allaahu taala wa zaakiriina Allaaha kasiiran wa zaakiraati a'adda Allaahu lahum maghfiratan wa ajran aziiman ahaanani Allaahu wa iyyaakum alaa zikrihi waaw kon loolu lu am solo la te aay boobu lu am solo la si alquran wa zaakiriina Allaaha kasiiran wa zaakiraati a'adda Allaahu lahum maghfiratan wa ajran aziiman ñi nga xamante ne dañuy tudd yàlla si guddi yi ak ci bëccëg gi yàlla di ko tudd lu baree moo xam ñu góor ñi moo xam ñu jigéen yàlla digal na leen ak njëggal gu yaatu ak yool bu rëy kon tudd yàlla lu am solo si jàmm bi waaw nee nañ daal ku bëgg ak dal da ngay taxoo du tudd yàlla lu bëri ba tey yonent bi alayhi salaatu wa salaam dénk bi daan na bu fekkee nee na bëgg ay doom ak alal loolu yàlla moo ñu ko bindee ci àddina ndax neex gi mu neex suñu mooy moo tax suñu borom nañ yomal xiyaam
bu jafe-jafe yi amee ci mboolem lu ma sàkkoon ndax day am diggante boo xam ne yow la ñëpp am jafe-jafe ñu baax ñaa ngi bon mais diggante boobu nag bu fekkante ne bëgg nga suñu borom boole la si ñi muy suturaal nee na faaw nga taxaw istixfaar di ko jëfandikoo lu bare moo tax alal ak doom nag am gi am solo suñu moo tax suñu borom daan ne yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illa man ataa Allah bi qalbin saliim importance bi am si suñu xol yi ak suñu xel yi moo tax suñu borom nañu maanaam li ngeen koy xalaat ak di ko bàyyi xel bu yomal xiyaamee jafe-jafe dina am ba du ngeen tal loolu lu ko indi xalban saliman ci ma mais nag bu bëggee dangaa bëgg nag suñu borom yombalal la ay doom ak alal mais da ngay takku istixfaar loolu suñu borom moo ñu ko dénk bu fekkee ne da ngaa bëgg zawalul hamma maanaam say njàqare daal deñ nee na mi ngi lay dénk nga taxaw di ñaan yàlla ndax ñaan yàlla day suñu borom da si nangoo ni jaam bii kat gëm na ma te xam na ni man kese maay maye wa isaa sa'alaka ibaadi anni fa inni qariibun nujiibu da'wata llaahi izaa da'aani falyastajiibuu lii wa liyu'minuu bi la'allahum yarshuduun maanaam ñaan gi ngay ñaan ba yàlla dee nam am na beneen bonus boo si am ndax suñu borom day reconnaître gën a xamaat ndax xam na lépp moom suñu borom xadara kulla shay'in xam la maanaam da siy gën a am fierté maanaam bu doon koy am fierté la ñu ne mu ne sama jàmm bi kat nangu na ni man kese maay maye kon dinaa ko wërsëgal dinaa ko dimbali ñu ne boo bëggee seen njàqare day da ngay taxaw di ñaan yàlla bu bëggee ne da nga bëgg sawalu shidda maanaam dañ ciy tartar nee na ñu lay dégg ngay wax laa hawla wala quwwata illa billah laa hawla wala quwwata illa billah dafa am doole ñu bari xamuñu ko nag dafa xaw a laq yomb na nii si wax yomb na tamit si biir l'islam foofu tourné dégg laa wala quwwata waaye doole ji ak kattan bi fokk tafee soo ndax imam junne yi dafa amoon taalibe boo xamante ni da daan ñëw di jàng si ak di tërbiya bi set mu ñëw si darsi bi jàng di sàkku ngërëm di tërbiya wu mu xëy bis ñëwatul si xadara benn bis imam junne daa tase moom si jullit ajuma daan na ko yow dama laa gëj a gis mu ne ko man loolu lu tax nga may gisati ndax fan ma daan yóbbu fa ngay dem yow di fa dem maa ngi koy dem mu ne ko fooy dem mu ne ko maa ngi dem xaras maa ngi gis li yàlla dindi lépp maa ngi dem lawhul mahfuus imam junne yi digal ko mu àggal mu ne ko bu ëllëgee boo nekkatee foofa da ngay jékki-jékki nga wax laa hawla wala quwwata illa billah ndekk moom seytaane moo ko dal si yoon moom nekkoon di ko yóbbu si xarasam di ko yóbbu si kursi yóbbu di ko yóbbu si lawham moom seytaane moom mu yaakaar tam da ngay dem maanaam si xaras suñu borom ba ak lawhul mahfuus suñu borom bu mosaan dem foofu lay rafet mu yaakaar na nag fii nag mooy lawhul mahfuus moo tax mu ne ko yow maa ngi daan dem fi nga xam ne fexe daan dem ba nit ñi di la topp te lépp loo amal am naa ko kon jotul ma ñëw si yow imam junne ne ko yow daal boo dematee foofu ba mbir yi tàmbali jékki-jékki rek nga wax laa hawla wala quwwata illa billah mu defee ko noonu kuréelu seetaanam jël si ko guddi mu ànd ak ñoom dem ba mu demee ba yegg ba toog ba yëfi tàmbali lamp yi tàkk lépp leer wala yu seetaan yi di ñëw ba demee benn ñu jékki-jékki daal ne laa hawla wala quwwata illa billah bi mu ko waxee rek foofu lamp yëpp daa defee bi mu ko waxee ba lamp yi fay seetaan yi jàpp ko di ko dóor yi métti ba nee na bi mu yeewoo sax si sën bi si ginnaaw këram lañ ko sànni waaw ba mu xëyee imam jóge di seet si ko ne ko naka mënoo gis mu ne ko moom kay ba ma waxee loolu daal foofu lamp yëpp daa fay si lañ ma dóoree ba bi ma yeewoo sën bi la fanaan mu ne ko yow seytaane moo la dog si yoon nga nekkoon nee nañ nag képp koo xam da ngay bàyyi seytaane dog la say tartar den da ngay taxaw laa hawla wala quwwata illa billah li am solo lépp solo nag si doomu aadama mu ne bu dee dangaa bëgg barke ma ngi lay dénk ngay julli si yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax yonent bi nee na képp koo xamante ni julli nga ci man benn yàlla dana julli si yow fukk ku julli si woon fukk yàlla dana julli si yow téeméer ku julli si woon téeméer yàlla julli si yow junni moom yonent bi moo ko wax yàlla tamit moo digle ci alquran daan inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima fi lu amru julli leen si yonent bi sallu alayhi la wax nee na yonent bi yàlla moo njëkk a julli si moom ndax sallu alayhi la wax kon ba mu waxee sallu alayhi boobu la julli si moom am borom xam-xam yu wax loolu Sëñ Tuubaa daan ne amma salaatuna ala nabi muhammadul xayru bani lu ay fa huwa ajallu ma tamassaktu bihi ba'da adaa'il fardi faltan labi Sëñ Tuubaa nee na képp koo xamante ni lépp loo xamante lépp lu gën maanaam lépp lu loo gis si àdduna ñu ko di ko sikkar ak lu suul lu baax salaatu ala nabi moo si gën mu ne salaatu ala nabi nag mi ngi jëm ci yonent bi nga xamante ni mi ngi bokk ci bani lu ay bokk ci sotu lu ay nee na si moom Sëñ Tuubaa nee na ba tey maanaam salaatu ala nabi moo gën ci li mbooleem nit ki di jàpp di fasandeeg moom moo la rek ak di ko jëmale di ko wamal nee na salaatu ala nabi moo si gën ginnaaw julli farata waaw ginnaaw julli farata nee na salaatu ala nabi moo si gën nee nañ salaatu ala nabi day waral nit ki am barke day waral nit ki gudd fan day waral nit ki am xam-xam
day waral tamit mu ak topp yàlla yomb ko moom doomu aadama bi. am na yu bari yuñ ci waajal ngir waxtaan ko si jàllale ko si biir waxtaan waaye du si xaj waaye yonent bi ak sellam bokk na ci suñu borom dafa sellal yoonam wa innaka la tahdi ila siraatin mustaqim sellal jikkoom wa innaka la ala xuluqin hasin daal di sellal làmmiñam wa maa yantiqu anil hawa daal di sellal ab déggam wa yaquluhu usnun kul usnun xayrun lakum wa zaka basaruhu ba tey sellal na ab gisam ma saaxul basharu wa ma taqa wa zaka kitaabuhu wa inna haazal qur'aan yahdi lillatii hiya aqwam ba tey mu sellal aw xeetam nag muy kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas mboolem xeet yi yàlla mos a yónni xeet yonent bi alayhi salaatu wasalaam nañ tamit salaatu ala nabi day far ay bàkkaar day dindi ak mooy yàlla si jëmmi doomu aadama bi day dindi ay bànneex yu jëm si yàlla si jëmmam moom te day tax yawmal qiyaama kenn du ko gàccaal moom jàmm boobu. salaatu ala nabi ba tey wax nañ ni bokk na si li nga xamante ni ku koy sikkar suñu borom dana wéral sam xel dana wéral sa jëm koy sikkar suñu borom dana wéral sa xel dana wéral sa jëm yonent bi nag nee nañ muslix la waaye nekkul saalix muslix xam naa foofu la ñu daane leen ndax ñu tax ñu ne muslix la mu ne ñu ne muslix gi mu doon moo waral malaayika yi bëgg ko njëkk ñu koy gis ndax xam na ni suñu borom sàkk na koo xamante ni maanaam moo gën ci nit ñi waaye nee nañ bi nga xamante ni xëy na doon saalixan ñu xëy noonoo ko waaw ñu ne laqad ahabba ahlul makka muhammadan qabla ba'sihi li annahu saalih ñu ne waa makka bi nga xamante ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla yónneegu ko ñoom dañoo xëy bëgg ko ndax booba ab saalix la woon da daan yëwénal diggante yi yàqu di denc alalu nit ñi waaye wala ma ba'asahu Allahu ta'ala wa saara muslihan haadar bi nga xamante ni suñu borom yónni na ko nga xam ne léegi muslihan la doon ndax saalihan mooy ki yëwénal waaye muslih mooy ku fekk ab digganteem mu yàqu mu taxaw ngir yëwénal fekk ku tegu ci yoon mu taxaw ngir xar tànk tubéen mu tegu ci yoon kooku mooy muslih saalihan mooy ki nga xamante ni day yëwénal nii yëwénal simple waaye muslih mooy koo xamante ni dafa généralisé moo tax ñu ne waa Màkka dañ ko bëggoon ba muy doon saalih waaye bi mu xëyee doon muslih ñu noonu ko bi mu xëyee doon muslih ñu noonoo ko ñu ne muslih képp moo gën junni saalihan ci yàlla ndax muslih day far aw xeet ñoom ñëpp mu far seeni bàkkaar far seeni kéefër jëmal leen ci yoon yàlla waaye saalih kenn képp la mën yéwénal dégg nga moo tax Alxuraan daal wa maa kaana rabbuka liyuhlikal quraa bi zulmin wa ahluhaa muslihun waaw loolu benn la si nga xamante ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam jagoon na ko ñu ñëw nag si salaatu ala nabi yi nga xamante ni lu am solo la salaatu ala nabi gi may wax nañ ni képp koo xam ne yaa ngi koy sikkar kenn du la mën a njabar sa yaram te seytaan du am accès sa ruuh muy gën salaatu muy salaatu gi nga xamante ni maanaam wax nañ ni benn borom xam-xam bu mag moo ko def ñu ne ku koy def 11 fois si waxtu julli bu nekk seytaan du am accès sa ruuh te kenn du la mën a njabar mais boobu mën nga def chaque waxtu nga nekk bis bu ne nga def ko 111 mooy allahumma salli ala sayyidina muhammadin salaatu quwwatin wa marad tahmi biha ruuha wal jasad wala yaqdur biha alayna ahad bi haqq qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad salaatu bu am doole la nee nañ képp koo xamante ne yaa ngi koy def maanaam seytaan du am ak sa ruuh te doomu aadama du la mën a njabar kon loolu am solo la waaye salaatu ala nabi gi nga xamante ne moo gën ci salaatu yi te borom xam-xam yi wax ko mooy sallallahu ala muhammad ndax dañ ne yàlla bi ne sallallahu ala muhammad lay junj foofu ndax foofu sallallahu ala muhammad rek moo fa xëj si mboolem salaat yi te moo gën a gàtt si mboolem salaat yi te sallallahu ala muhammad Sëñ Tuubaa ne ne képp koo xam nga wax na ko benn yoon sa yaram araamal na sawar nee nañ képp koo xamante ne saxoo nga di ko def bis bu set junni yoon yow su borom dajji na sa jéng si way ñàkk yi indi ko si way womal yi waaw te nee nañ képp koo xamante ne yaa ngi koy def junni bis bu set yow képp doo dugg àjjana faaw da nga am ñoo xam ne suñu borom la boole ñoom nga rabu leen ndax salaatu ala nabi moo am importance boobu moo am doole jooju loolu bokk na salaatu ala nabi yi nga xamante ne dafa am doole nga xamante ne yàlla da koo doon la yónni bi muy salaatul faatih allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-faatih lima ughliqa wal xaatimi limaa sabaqa ba mu jeex yàlla ni nga ko njëkk ko jox ki ñuy wax Junayd
bi mu fa jógee si lañ ko jox Cheikh Abdou Khadir Cheikh Ahmad Tidiane Chérif ginnaaw bi Sëñ Tuubaa lañ ko doon lool salaatu ala nabi googu nag yàlla moo koy jox yonent bi mu jox ko jàmm ko sopp fi mu toll nii tembe ba saari taxaw Sëñ Tuubaa moo koy woon képp ku si bëgg courant ci Sëñ Tuubaa rek nga ko mën a jaare wax nañ ni képp koo xamante ni mokkal nga ko moom salaatu faatiha sa yaram alaama nga sawara kon salaatu ala nabi daal ñu ngi ciy soññi mbokk yi ñu gën koo fonk nga xam ni moom rek mooy li nga xamante ni moo mën a dimbali ab jàpp salaatu ala nabi wax nañ ni moo gën a foor mboolem lu nit di sukkar ci làmmiñam même tur yàlla yi ngay sikkar sax salaatu ala nabi moo gën si yow boo ko xamee ndax tur yàlla yi am na dansé mën nga ko sikkar fekk dara nekk na si yow si xeetu lu yàlla gërëmul mu lor la bu dee salaatu ala nabi nag noo mel rek mën nga ko sikkar te yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax nañ ni dafa am malaayika moo xam suñu borom lu ko bind spécial ngir lan ngir mu taxaw ci barab yonent bi alayhi salaatu wasalaam boo nee benn yoon sallallahu ala Muhammad mu ne ko diw doomi diw ak diw tudd na la yow yonent bi jug xool la daf lay sant gërëm la moo xam dégg nga moo xam déggoo lépp loo xamante ne yonent bi day jug xool la yow jaam bi sant la gërëm la loolu kat ëpp na sàggane ëpp naa négligé kon daal ñu ngi siy fàttali ñëpp di si soñ ñëpp moom salaatu ala nabi di wax ñu daal njariñ la loo xamante ne nii amul lool te njariñ la loo xam ne du jeex mooy gën ci lim maanaam moo gën ci loo xamante ne doomu aadama da ngay jëfandikoo di seeg bànneex kon daal foofu dañuy yemale waxtaan wi di sant bu baax site bii nga xamante ni mooy People TV di ñaan suñu borom yeggale ko fa mu bëgg a yegg si mboolem site yi mu tim mboolem site yi nga xamante ne mooy Sénégal yàlla na ko yàlla def yàlla mën na ko barke Sidina sallallahu alayhi wa sallam jismi wa shifaa qalbi Muhammadun sallallahu alayhi rabbi shifaa ma biya min al axyaari Muhammadun sallallahu alayhi qaari shifaa qalbi wa qalbi min nakaal Muhammadun sallallahu alayhi zul jalaal nga xam ne nag People TV mooy enregistrement bu baax bi dee leen seetaan site boobu